Abba ñëw na Abba ñëw na Abba ñëw na affaire de garant Abba ñëw na Abba ñëw na Abba ñëw na affaire de garant affaire de garant tey gan gu maga mag laa leen affaire de grand. kii moom du ma la ko présenté moom instant moo téye tawoon. maa ngi gis affaire yi mu ngi nice. mu ngi nice. mais dama am plateau ak tos. ak tos. waaw parce que dama bëgg xool ci affaire parce que maa ngi gis mu ngi nice trop. waaw xam naa ne moom dañ koy jéem a def xam nga. keroog ba nga invité gars yi maa ngi gis sax nga naan leen yaa ngi gis affaire de grand. waaw yaa ngi topp nii. maa ngi topp comme ni may toppee Coca-Cola. waaw noonu laay toppee affaire de grand. loolu kese kon naka ngay def ak affaire de grand. léppay baax. yow sa émission bi dama lay solo. noonu lay demee mais nag. man xam naa say style. xam naa boo ma ko joxee après émission bi dañuy tudd sa tur ñun moom noonu lay demee. waaw après naa fi indi toos. indi fi ak ñoom ak itam ñoom ñëpp. gars yi lay demee. waaw mais Aba xam nga Aba noonu lay demee Aba du jënd yére parce que bi ma demee Qatar la sama pour bi am problème. dëgg la moo tax faa ma ñëwaat Sénégal pour. supp yi ñu fa naan la nag. mën naan koo xam supp yi la suppu Qatar yi. yaa ko xam voilà affaire de grand mu ngi nice. bu baax a baax. ok. léegi lan nga bëgg yow carrément ñaata ma yor. mais jarul wax ju di bëri nañu mbuusal rek lu ñu jox baax. kii di Aba lu mis ne nga daan may kii daf ma mën a dóor. ban misalaay. ak gisoo nelam bii nii kii di may wax mu diw xoolal li. ba du yaram bi nga gis. ki dafa am yaram Qatar bu ñu jugee moo tax yaram bi nga gis. Aba kañ la pata bu xëyee Aba kañ la bëgg nii. ñeew yi ñu doon jox naari la. mis ne la rek. oui ma mis ne génnoon ndayu place te bu mu la ko wax ñaari yoon. sa nel bu nga may topp dara ma demee Aba. xool kaay ñu waxtaan. daal xaw ma la mooy solution bi. man maa ngi dugg laaj loolu nga ma koy laaj. mais chaque jour lii am. léegi kan laay indi Fadam ba xam. Fadam yow Fadam nga gën a niróol. kii dëmm la nga gën a niróol. kii dëmm la duñ jàpp. yow ñëpp a jaaga du yëpp nañ seen TFM ba mu des yow.